بالواجب في حلمنا الحمد لله الحمد لله بالواجب في حلمنا الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين يا رب الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على سيد البشر سيدنا ومولانا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokki daara ji assalaamu aleykum desi nañu seen émission Nooru Zaman tey ci altine ji 26 août 2024 ci numéro 358 di ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru safar weeru diggi 1446 ci gàddaay gi ñu ñëw tey sunu émission nag ci mawdoo bu am solo wax ci jikko yi ak yàqu-yàqu jamono nga xam ni alayhi salaatu wassalaam la mu annoncé woon déclaré ko li tax yàlla yónni ko mooy defar jikko yi mottali jikko yi ndax jikko ju rafet ci la lépp nekk su jikko baaxee rekk doomu aadama léppam baax ndax jikko ju baax mooy tax nga teg sa tànk ci njub teg sa tànk ci mbaax ak ragal yàlla moo tax alayhi salaatu wasalaam wax ni yàlla yónni na ma ngir ma mottali jikko yi kon am na jikko yi ay valeur yum fi fekkoon ay baax yum fi fekkoon waaye mu am lu ca manque yonent bi ñëw pour compléter loolu mu ñëw pour feccali jikko yi tax mu ne innama bu'ithtu li utammima makarima al axlaq waaye bu ñu xoolee nag ci sunu jamono ji ak li yonent bi alayhi salaatu wasalaam sonn pour jikko yu baax li yonent alayhi salaatu wasalaam sonn ngir jikko yi jàkk waaye ànd ak loolu yépp ñun ñi nga xam ni dañu ne ay jullit lanu loolu feeñul ci ñun ndax dañu am crise jikko ndax jikko yépp yàqu jikko yépp tilim te nit su demee ba amatul jikko ju rafet du neex a nekkal ndax day dundinu bàyyi ma te foofu nag la nu tollu nit ñi dañoo toll ci dundu bàyyi ma looloo waral ñaaw yi bari day feeñ ci jëflante yi day feeñ ci wax yi day feeñ ci jëf yi kersa amatul ragal amatul xolu yërmande amatul wala su amee it bëreetul moo tax rey gi bari ndax nit su demee ba amatul yëg-yëg amatul cofeel ci moroomu nitam amatul yërmande ci moroomu nitam looloo waral mu àtte na jël ngànnaay jëm ci moom foofu ak nite dàqu na cofeel dàqu na yërmande dàqu na yow mi mer ba yëkkati ngànnaay jëme ko ci sa mbokk nit ni yow
yonent bi ne képp ku ko def rek yéefar nga. yonent bi nee na ku jël ngànnaay riir jëm ci sa mbokkum jullit ne na yéefar nga. yonent bi moo ko wax. ñu gis ni nag ci jamono ji ñu toll nit ñi dee bari te deewuñu deewu naturel. benn ñu dee ngir accident oto yi di rey, wala nga dégg ku dee parce que dañu ko rey ci ngànnaay, ci arme. waaye boo xoolee loolu yépp li koy waral mooy day delluwaat ci jikko yi. bu dee ci tali bi la, ñi yore oto yi chauffeur si nga xam ne ñooy dawal amuñu yar, amuñu jikko ju rafet, ñi ci ëpp. ba loolu moo waral accident yi bari, parce que accident yi am yépp boo xoolee 90% yépp li koy waral mooy problème bu jikko. comportement bu baaxul, ñàkk yar, ñàkk xorma, ñàkk yëg-yëg, ñàkk responsabilité, faale woo kenn, toppatoo woo kenn, def lu la neex, wax lu la neex. yow daal amoo looy rus, amoo looy jomb, lépp danga koy def ci nim la neexe ak ni nga ko sentire. loolu mooy indi musiba yi am yépp, loolu ko indi. waaye da ngay gis ni ñi nga xam ne ñooy yore ñaare auto transport yi, clients yi dañuy dem ba dootuñu sax ñimee ŋàng, duñu ñimee wax, parce que soo waxee ñu ñàkke la kersa, wala ñu jànni la, wala ñu saaga la. soo dee mag nag moo xamante ni danga am looy bañ, dangay daan patt rek, te looloo indi musiba bi nag. waaw ñuy def li leen neex. waaw ñenn ñi xawma dafa am lu nuy jël, xawma lu xew. boo xoolee li dee daaw ak ren ci tali bi ci ay bakkan yu rot, nga xam ni ci accident la nu génnee àdduna. nga xool boo xoolee ba ci biir lépp li ko waral dara mooy jikko yi rek. ñàkk yar, ñàkk xorma, ñàkk kersa ak yu demee ni yooyu yu bare bari moo koy waral. bu ko defee nag dafay jot nag autorité yi jël ci ay matuwaay, ay sanction yu sévère, bañ a ànd ak maslaha nag, mu bañ a ànd ak maslaha. su ko defee bokk na ci li nga xam ni moom sénégalais li mu xam rek mooy teggi. corriger ci saasi, ku def na ko sul noonu dañ koy corriger ci saasi. sénégalais xamul masla, dañoo ëppal te it amuñu yar. waaye bu dee ku def la nga def ñu faj ko ci saasi, ñépp tekki seen bët, su yàggee mu jeex, bu jeexuli dana wàññeeku. te it ñu wàññi intervention yu ëpp yi. man soo dee kilifa nga dee kilifa, ñu rus la. am koo xam ne sa njaboot wala sa taalibe la, mu def naka su dul noonu, yar am ci yoon, bàyyil ñu jubbanti ko. parce que su fekkee ni danga ko couvrir, ëllëg mu def lu gën a pur, mbaa keneen def lu gën a pur. moo tax loolu it ñu lu mat a bàyyi xel la. waaw maslaha yi dafa ëpp, garaawul yi dafa ëpp. loo wax rek ñu ne garaawul ba nit dee. bu di deewee ñu continué naan garaawul ba kañ lay garaaw. boo saagaa ñu ne garaawul, nga gaañ nit ñu ne garaawul ba nit dee ñu ne garaawul. waa kañ lay garaaw nag? kañ lay garaaw? Sénégal dara garaawu fi. te loolu du dara lu dul, ñu baal ma, naafeq ak jikko yu yàqu. loolu it fokk mu deñ. nit ñi di waxante dëgg, waaw tegu ci dëgg, nangu dëgg. waaw waaye naxante ak jayante, loolu yépp ay jikkoy naafeq la.
su ko defee bi ci topp mooy agression yi bari na nit ñaa ngi dee ci mbedd mi te seen moroomi nit di leen rey ci lu teguwul ci yoon ponkal mu ne léng dara jotu la pattuloo làggiwoo nga bëgg a tedd te doo ñaq sa naw la ni yow góor ni yow di liggéey ba am lu mu yóbbu ca njabootam nga doxe ko gannaaw jam ko paaka mbaa nga rey ko yóbbu la mu am loolu ñàkk jom fa la yam waaw ñàkk jom fa la yam góor day am jom góor day am métier waaye taxawaalu nanguwoo ñaq nanguwoo liggéey nanguwoo sonn te bëgg a tedd comme ñépp loolu mooy indi musiba mi waaw mooy indi càcc gi mooy indi agression yi dañu dem a dem ba yore jikkoy bàyyi ma yow daal li nga bëgg faaw nga am ko ak noo ko amee baax na loolu jikkoy bàyyi ma la moo tax yàlla borom bi subhanahu wa taala intervenir ci loolu nee na ñi mel noonu ñoo bàyyi ma yi ñoo yem bu fekkee yow li neex sa nopp bii rekk ngay déglu sa nopp bi du dégg ak waar nee na yàgg bàyyi ma yem bu fekkee sa bët bi doo ci xool lu dul bànneex doo ci xool ba yéemu ci bindub yàlla bi ci kaw suuf lépp loo xool nga gis ca yàlla ci biir ak ci biti waaye lu la neex rekk ci bànneex rekk nga koy teg soo ko noppee am noo ko amee baax na mu ne yàgg bàyyi mayam waaye nga dem itam toll foo xamante ne sa yëg-yëg bànneex rekk la boo waree bànneexu nga bànneexu doo seet li yàlla bëgg ak la mu bañ ca loola yow daal na nga bëgg na nga am loola li nga bëgg am ko noo ko amee baax na mu ne yàgg bàyyi mayam kal anaam yàlla ne sax bal hum adal ñoo yées bàyyi ma ndax egg nañu thumma radadnahu asfala saafilin wa tiini wa zaytun wa tuuri sinin wa hada al baladi al amin yàllaay giñ de ngiñ la mooy tontu laqad xalaqna al insana fi axsani taqwim yàlla ni doomu aadama teral naa la li ma bind yépp yaa ci gën a taaru yaa ci gën a tedd yaa ci gën a yiw yaa ci gën a rafet yaa ma ci gënal nga nekk suma tànneef ma def la sama représentant ci kaw suuf jox la xel muy xalam di xelli luy jëriñ def ci yow ay valeur waaye nag loola day fekk nag nga nekk koo xam ni sa lépp day fonctionner ci yàlla bët bi xel mi xol bi nopp yi cër yi benn bu ci nekk muy dund di fonctionner ci yàlla lépp bu fekkee amul nag nga yam ak bàyyi ma ba yàgg nga bàyyi ma tane la nga egg ca thumma radadnahu asfala safilin booy jëf di tolloog bàyyi ma ngay jëf di tolloog bàyyi ma nga dem ba bàyyi ma rus waaye kon yow seetal sa bopp ndax am na loo xam ne nit a nga koy def te bàyyi ma rus na ko fasu naaru góor du sëy ak ndeyam du sëy ak sëram du sëy ak doomam waaye dem nañu ba nit di sëy ak waajuram gis nañu ko gis nañu itam nit di sëy ak doomam gis nañu itam nit di sëy ak sëram te
bàyyi ma rus na ko jomb na ko muy fasu naaru góor pur sang. waaw kon kooku kay xam nga ni egg na ci thumma raddatnaahu asfala saafilin bal hum adal. niki noonu gileem pur sang, gileem tukkal doo ko gis mukk mu nekk ci mbedd mi di sëy ak soxnaam, bala moo sëy ak soxnaam day dem ba sori ba gisatul kenn gisatu ko, mu dogo man sëy ak soxnaam ngir kersa. waaye bu ñu demee ba gis li ñuy joué ci film yi, da ngay di sénégalais yi léegi ay film la ñuy joué waaw ñu doy waar yoo xam ni du sunu aada, xamuñu ko, muy musiba moo xam ne xale yi di ko seetaan, jikko yi di yàqu. nga dem ba da ngay génn ci mbedd mi yenn secteur yenn place yoo xam ne da nga fay fekk góor ak jigéen melokaan boo xam ni musiba la. jombatuñu def dara ci mbedd mi, rusatuñu def dara ci mbedd mi. kon kay egg nañu ci summa raddatnaahu asfala saafilin, egg nañ ci balhum adal. niki noonu doo koy topp ba ci yeneen ak yeneen ak yeneen. mu mel ni waxtu wi dab nanu, fii rek la ñuy taxawane incha allahu taala. dananu sof ci émission bii di ñëw continuer waxtaan bi, li nga xam ne mooy saafara jàngoro yi tilim, lan moo koy raxas ak lan mooy ñuy delloo fan jóge woon. incha allah danañ ci ñëw ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. yàlla nu yàlla defal dégg ak topp bi jaahi sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam. seen mbokk seen xarit seen soppe Imam Bathie Samb, wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. sallallahu ala muhammadin sallallahu ala muhammadin sallallahu ala muhammadin. الحمد لله رب العالمين.